ليكن سرمدا واجعل مسيري جوف الفرا للورى مثل المحارين. Touba Mariana dëkkub diina nekk tamit dëkku Sëriñ Sonhibu Mbàkke ibnu Sëriñ Touba fii nag bu fi ñëwee rek di nga xam ne dëkkub diine dëgg la. ci ngoon gi rek bu ay simili dese rek ngir ñu noddu li nga xam ne moom mooy timis nag ci la ñu Sëriñ Abdou Samad Mbàkke dalal fi nga xam ne ni moom mooy ci jumaa ji fii nag sëñ bi amal na fi waxtaan bu am solo ñëwaan na ci ki nga xam ne ni kan mooy Sëriñ Sonhibu Mbàkke. doon doomi sëñ Touba doy na sëkk diw doomi sëñ Touba la ku xam loolu rek xam nga ne li ñuy wuti nit ku baax daje na ci loolu kon moom kenn la ci doomi sëñ Touba yi sëñ Sonhibu Mbàkke la tudd. am na ñu wax ne yonent bi lañ ko tudde te yaakaar naa ne looloo gën a wér ndax bàyyi sëriñ bi sëñ Abibu wéral na ko yaakaar naa waajuram soxna Mariama Jaxate la tudd bi ko sëriñ bi dalalee jàng ci loxol boppam it alliwa ji mu ko dalalee woon ñun ñëpp ci lañ dal da ko dal di boole ak sëriñ Xamsatu Jaxate mi bokk ak soxna Mariama lépp ni jaayam xamal ko it ne ko li tax ma jox la Abdul Ahad ak Abdou Samad ak Saliou ak Sonhibu du li nga doon seen nijaay rek waaye li ma bëgg a def ci yow lépp dama ko cee def kon jàngal leen te yar leen te xamal leen bu baax. moom nag jàngalekat bu mag la woon yàlla rek moo ko yiteloon Serigne Abo Madiana ñu gën koo xam ci Serigne Sonhibu Mbàkke nag moom lu ñu nemmeeku mooy alxuraan rek moom moo doon yitteem. moom nag amoon nay daara yi tarbiya naam waaye daara ju ci ne la muy jiital ci yow mooy jàngal la ba nga xàmmee mu yar la ci liggéey ba say cër du tayel ba foo dem ëllëg man faa ne. ku masaa yor ku ne bu noppee ci yow danaan la foo dem da nga mën jëwriñ da nga mat imaam waaye nag defutoon koo xam ne dafa fonk mbay lool ndax li mu doon liggéeyee mayu ko muy bay ndax jaayante woon nag sëriñ bi ne du génn dëkk bi 1945 la ñëw toog jaayante ne du génn dëkk bi day bay day toog rek di jàngaleel sëriñ bi alxuraan li ëpp ci njabootu sëriñ bi di leen jàngal ak seex si ak taalibe yi ak jullit yëpp loolu mayu ko woon muy génn dëkk bi di sanc ay yenn sanc teewul na amoon nay tool dafa yebal taalibe yi ñuy daan seen doole waaye aju ko woon ci mbiram waaye nag daana ko def ngir rek mënta ñàkk ngir yar leen ak yar seeni cër ak tarbiya leen waaye nag njàngam alxuraan mi la gënoon a fonk ci ab liggéeyam. ci daaraam ji nag lu ñu nemmeeku mooy borom xam-xam yu bëri jàngeen nañ fi. buñ la nee sëñ Moustapha Abdoul Khadir mi sëriñ bi tànn ba di ko jiiteloo Ndakaaru ñaari ayit yi ci daaraam la génne moo ko yaral bopp moo ko jàngal ku ne sëñ Basiiru Mbàkke mi ñu dénk kàddu yoon wi Moustapha Abdoul Khadir ci daaraam la génne moo ko yar moo ko jàngal ku ñu ne sëñ Fallu Mbàkke mu sëñ Abdul Xaadir mi jiite sëñ Muntaxa fii ci jullikaayu Iid bi moo ko jàngal moo ko yar kon ñett yooyu rek mën naa ci joxe misaal ci ne lam doon liggéey am na ci résultat yu baax yu leer nañ yoo xam ne ñëpp teg nañ seen bët loolu mooy liggéey sëñ Sonhibu. moom nag bindikat la woon taalifkat la woon Sëriñ Sonhibu Mbàkke moom bind na livre yu bëri bu ci gën a siiw sax moom mooy Xuratul Ayni livre boobu sax lu ñu nemmeeku mooy amal na fi ay njàngale yu am solo bokk na ci wàllu wér-gu-yaram livre boobu sax mën nañoo wax ne jullit yu bëri dañ koy jëfandikoo léegi. ñu ëpp ci nit ñi di ci jëlee ay naafile di ci naafile ci koor gi ak di ci xool seen ponki julli ak seen ponki diine yëpp Xuratul Ayni nga xam ne maa ngi fàttaliku bi mu koy door a génne bu njëkk ba sax bii da koo yokkaat waaye bu njëkk ba rek sëñ Ayda Touré ñëw na fi yoon woo xam ne sant si ku moo ko tax a jóg yandu fi ba ngoon ne ko lii nga def ñëpp nga ko defal ndax ñu bari dañuy bind ci arab mu jafe ci wolof yi yow liñ doon jàng ci arab da nga ko def ci wolof yi leer ku jàngut arab sax mën koo jariñoo ba tax man sama doom yi jigéen yëpp mokkal sa téere bi doon ko sant si keroog defee yandu ba ngoon kon nag lim bind bari na usulu tasawuf ci téere sëñ bi la boole dajale ci tuddi ko ci wàllu tasawuf. Sëriñ Sonhibu Mbàkke moom ab jullit dëgg la woon moom jaar-jaar bu am solo la fi amal. moom mi ngi gane àdduna juróomi fan ci weeru koor di bisub àjjuma tolloog 27 juin 1916 génn àdduna 5 avril 1991 tolloog fukki fan ak juróom-ñeent ci Ramadan guddig Laylul Qadr moom dafa mel ne salaamun hiya hatta matla'il fajri mu ànd ak ruuxam nga mu dem illiyin fekk sallallahu alayhi wa sallam ak bàyyam bu tedd ba yàlla na ko yàlla fayal tataas na ci barkeem. li nga xam ne nii bàyyi na ko fi nag ci wàllu njàngale nag ñi nga xam ne nii ay doom la ñu ngi def seen kéemtalaay kàttan ngir wéyal ko fii ci Touba.
بكن سرمدا واجعل مسيري ياسا جوف الفرا للورى مثل المحاري